salaamaaleykum gars yi première fois dans l'histoire du Sénégal ñu invité benn góor jigéen palais kii mooy Charles Michel góor jigéen bu mag la moom la Diomaye woo ca palais ba di ko recevoir ñuy collaborer ñoom ñaar jox ma jox la góor jigéen yi soxlawul leen ci palais bi. c'est que gis ngeen gars yi xaaral ma nuyoo sax ba pare doog a jublu si ñii nga xamante ne nii asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne tey du ma nuyoo di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacké surtout sëriñ Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla da ko cee may tawfeex bu baax a baax mu man ci gën ci numéro téléphone sëñ Moustapha moo nekk noonu mais day ñaanti bi day lis xaar jël leen numéro bi sama xarit boobu sëñ Moustapha. gars yi xam ngeen ne waa APR depuis démb ba léegi bi président Bassirou Diomaye recevoir Charles Michel mi ba léegi benn message la ñuy véhiculer ñoom ñëpp xam nga waa ji man ñëw ma indiw ma ko fii pour tontu ko de dama jël kenn si ñoom parce que ñoom lu ñu bëgg a wax dañ koy jaarale si moom mu jàllale ko ñeneen ñi jël ko commencé ko partager mooy lan Charles Michel mi nee nañu góor jigéen la président Bassirou Diomaye waru ko woon a recevoir ci palais bi d'accord Charles Michel nee ngeen góor jigéen la ci li ngeen wax président Diomaye waru ko woon recevoir mais léegi dama leen di laaj photo bii ma leen di woon kii kan la. kii ma leen di woon kan la kii kan la ñaar ñi taxaw kan ak kan ñoo taxaw nii waa léegi yéen lan moo tax léegi président Ousmane Sonko président kii ex président Macky Sall sañ a recevoir Charles Michel te kenn du wax ngeen ne président Bassirou Diomaye Faye waru ko recevoir waaye yéen seen waajooju borom biir bu rëy boobu bi mu koy recevoir waxoo leen te nag benn photo bii laa leen woon mais du bii kese de xoolaat leen bii doyul de damay dolli xoolaat leen bii encore xoolaat leen da ngeen di xool ba seen xol sedd xoolaat leen encore une fois xoolaat leen kii ñaata photo la ànd ak Charles Michel mi te photo yi yëpp benn bokk ci ak sa morom waa ànd ak moom fu nekk lëmbeeg moom fu nekk jàppante ay loxo kottante nuyoonte ba ci médaille sax dugal na ko ba ci suñ biir palais bi mu takkal ko médaille Macky Sall nga xam ne dafa gaaw ci takkalaate médaille danga koy wax lu ko neex léegi mu takkal la médaille waaw léegi yéen ay kan ba Macky Sall mën a jël Charles Michel dugal ko ci suñu biir palais bii ngeen ne président Bassirou Diomaye du dugal Charles Michel ci palais bi ak kan moo leen wax yéen ne leen Charles Michel mi góor jigéen la non yéen attends yéen ki ngeen di jiñ góor jigéen bu yomal xeyaamee bu nee leen kaay leen ngeen wax indil ma ay preuve la leen di wax en tout cas kii Charles Michel ki mu àndal ni jabaram la te Charles Michel am na ñaar xawma ñetti doom bi ci topp mooy kii nii mu àndal da koo ëmbal ngeen baal ma ci ni ma ko waxee en tout cas xawma góor jigéen la xawma mais ëmbal na soxnaam te am nañu ay doom ñoom ñaar ñu ngi sëy seen sëy yéen nag toog leen fii amoo leen jëkkër sëyoo leen sëy takku leen bawoo leen bugguma tooñ yéen célibataire yi sax parce que patriote yi daa bëri ay célibataire de yéen tamit takki leen a baax na dem leen takki jox yéen takkoo leen bàyyiwoo leen Charles Michel mi takk na jabar am na ay tout tànk fondé na famem mais yéen ngeen itam ne nit ki dafay xeex lenn moom xam ngeen ko mooy Europe yéen ñëpp xam ngeen ne dañuy dooleel góor jigéen mais bu dee loolu la rek président Macky Sall lan moo tax muy dooleel muy recevoir kii Macron te Macron ñëpp xam nañ ne waxuma góor jigéen la de mais ci ñiy dooleel góor jigéen lañ bokk c'est bañ na ko seen biir dëkk dañ faa voté ay loi yu leen di protéger Europe bi yëpp booy génnee président boo xam ne du protéger góor jigéen mooy Poutine à part Poutine amul beneen président boo xam ne du protéger góor jigéen ñoom ñëpp a leen di jàppale di leen dooleel bu ñu yëkkatee benn affaire teg ko ci seen kaw sax ñoom ñëpp ay def seen i tweet di ko naqaru ak di leen soutenir waa léegi nga mën a dem di jaxasoo président yi dooleel góor jigéen waa léegi kii di président Union européenne xaw ma ngeen ne day dooleel góor jigéen kon góor jigéen la mais kon xanaa kon Macron góor jigéen la xanaa kon tamit nekk leen ay nit bàyyi leen seen jaxase yi li moo tax may utiliser yenn mooy quoi am na ñoo xam ne su ma utiliser yenn mooy du leen neex mais gis nga ñi benn essence damay bëgg ndawtal leen quoi damay bëgg barkeelu tuuti parce que yéen fenn yi ngeen jël di ko tasaare ci réseaux sociaux yi te xam ngeen ne du jàll ñun ñu ngi fi gis nga président Diomaye soxlawul kii avocat soxlawul porte-parole ñun ñu ngi fi
boo leen ko bëggee meewal ñun ñooy taxaw jël meew mi sotti ci suuf parce que seen meew bi farul amul suukar neexul bawul dee leen wax dëgg yéen waa ex pouvoir léegi opposition ngeen di ndamoo parce que nag foofu ngeen di mujj léegi doo leen may nit ñi jàmm ñu liggéey dama wax baat boobu dama leen ko wax ba sonn mënoo leen fexe ba dégg ma dama ne leen yàq ngeen 12 ans may leen ñu tuuti ñu liggéey mais da ngeen di ñëw di fatt nit ñi di sos ay sos yoo xam ne ay nar yoo xam ne dara amu ci yaakaar ne nit ñi dañ leen di bàyyi ngeen di nar yi di jàll ñu naan da ngay gis yenn patriote yoo xam ne xawma ay patriote xawma lan sax ay seen bopp yu nooy yooyu ñuy dugal ci ñoom genre wax yi quoi naan leen waa ji góor jigéen la président Diomaye dem di ko kii te ñoom ñoo leen waxoon duñu dooleel góor jigéen fii kan moo fi dooleel góor jigéen xanaa seen waa ji moo njëkk a dooleel góor jigéen moom ñaata photo la ànd ak waa ji xanaa président Diomaye daal moom mooy ku ma amul ndey di ngeen xam ne nag am na ndey am na baay waaw fii moom ku fi wax lu amul ñu leeral ko ba mu leer te nag dinaa leen yégal benn affaire yéen waa ex APR ngir yàlla pour seral seen xol yi pour defal seen défaite bi ngeen am depuis le 24 mars xam naa ne doo leen ko fàtte xam naa ne doo leen ko digérer mukki ba ngeen di dee ngeen xool ci nguur gi gis président Bassirou Diomaye muy doxal gis président Ousmane Sonko ci wet gi te gaay président Ousmane Sonko temps yi jël na forme de gaay man nag xam naa ne affaire ndeysaan dinañ waxati quoi xam nga ñoom dañoo mën a sos président Ousmane Sonko temps yi biir baa ngi génn temps yi jël na forme macha allah saa yi nag war ngaa commencé régime président parce que yaa ngi commencé jël forme mais xam naa day naan rima moo tax yaram macha allah rima moom boo koy naan da ngay am forme mais li ma leen di digal yéen waa ex pouvoir yéen waa opposition boobu yéen waa ex APR mooy ngeen ut ay jurement di ko def seen frigo yi di ci naan di seral seen xol yi parce que xol buy dagg xam naa dina leen rey ngir yàlla noppal leen seen bopp lii du jàll li ngeen di def du jàll a ngeen ci ajjële ay feebaru xol ay goitre di dem di ran ci hôpital yi di feesal hôpital yi après ku leen ko teg seen bopp doo leen nangu li yàlla dogal depuis 2021 ba léegi ñu ngi naan leen nangu leen li yàlla dogal ngeen lànk di sosaka naraka di taqale di opposition bu amul benn niveau mooy yéen te wax leen xam-xam wax leen lu nit ñi mën a dégg mais sos fii loo leen fi teg ñu teggi ko ay ci ñu dem joxe hélas bon patriote yi ziar na la bu baax a baax dama doon liggéey ñëw pause dugg ci TikTok bi dugg ci groupe WhatsApp yi ma bokk dugg fu bare gis waa APR yi posant yu bees yi ñu jël photo Charles Michel jël benn photo xam fu ñu ko jëlee taxaw ni waa ji Diomaye président Diomaye recevoir démb góor jigéen la dugal ko fu ne yéen ñëpp gis ngeen ko ay dof yu bare def ci ay vidéo gis naa kenn ku nekk Allemagne dof boobu xamuñu dara ñooñu ñooy fi mu toll nii ñooy APR yu bees ñooy opposants yi quoi. am na keneen ku ne Dubaï ay dof yoo xam bëri nañu gis naa ñu bëri dugal ko photo bi gars yi jël def seen montage yu wërale man leen xamal ne loolu ay kàcc kese la ay kàcc la ay fen la ay sos la. fii ak taay wuñ nag pour di fen ñun duñ taay pour di rétablir la vérité te bis bu ñu waxee ba pare ñoom ñu lem seen genn toog mooy li xewoon FMI te yeneen ak yeneen a ngi ñëw saa bu ñu kàccee ñu ñëw rétablir la vérité ay fen yi kese la kooku ñu tuumaal góor jigéen du góor jigéen am na jabaram am ñetti doomam ñaari jigéen ak benn bu góor jiite nag Union européenne ñëpp Sénégal àdduna bi xam nañ Union européenne day jàppale waa LGBT yi ñëpp xam nañ ko. état bu France fii nii di góor jigéen ñemewu ko fee laal dañuy jàppale góor jigéen donc bu dee loolu la rek kon Macron kenn du ko recevoir Macky du ko recevoir kenn du ko recevoir bu dee loolu kese la kenn du ko recevoir ndax état européen yëpp à part Russie dañuy jàppale góor jigéen ñi dañuy ànd ak ñoom Sénégal am na ay organisme droits de l'homme yoo xam te dañuy jàppale góor jigéen nag taxul nga nekk góor jigéen Europe fii ñi jiite Union européenne ñi jiitu feneen ak feneen dañuy jàppale góor jigéen loolu kenn mënu ci dara bu dee loolu kese la kenn du recevoir benn président bu nekk Europe bu dul Poutine donc organisme yi ne fii ñëpp leen di jàpp parce que ñooñu ñoo ëpp doole ci àdduna bi loolu mënoo ci dara mais waa ji il est marié Charles Michel bi président Diomaye recevoir dem dafa marié am ñaari doom yu jigéen ak benn doom bu góor marié bu yàgg jabaram aussi nekk kilifa ci dëkk bi mu nekk. da ngeen di gis photo yii nii mook jabaram la photo yii nii mook doomam la photo bii nii bi mu demee Arabie Saoudite la prince bi recevoir ko
ñu nekk fa te partout yeneen photo boo leen duggee ci Google tapé Charles Michel au nangam maanaam dëkk ujulit bu leen neex tapé leen fa di ngeen ko gis mu toog ak kilifa dëkk ba APR nekk leen ay nit te yeewu te ubbi seen xel yi bu soobee yàlla fu ngeen fenee rek ñun ñu leen teg suñu opération dajji seen kàcc yi rétablir la vérité te ñun suñu dëgg dafay leer naññ duut baaraam lay nekk donc monter seen photo jël benn photo lii nii photo bi ngeen monter nii def ci Charles Michel mën nañ ko jël ñun def ci Macky Sall maanaam jël bopp Macky Sall yëpp monter ko ci mu mel ni moom la bàyyi leen caaxaan te ubbi seen xel yi te yeewu moo gën seen campagne yi du jàll nii ngeen def ba ñàkk nguur gi fen ak sos moo tax ngeen dem ba ñàkk nguur gi bu dee noonu ngeen bëgg a continuer ñun moom da ngeen ñu gën a yombal suñu liggéey rek continuer. jus Rima yéen waa Sénégal entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi jus Rima la tudd muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux lépp di 100% naturel 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg jus Rima 100% naturel gingembre ci gingembre ba am na ananas am na citron ak ndox dong nga cay dem 100% corossol ba moo dàqati 100% corossol ba fu ñu ko bu du taxaw ndax am na meew ak ndox dong nga cay dem jus de tamarin Rima jus de ditax ba jus de buy ba fépp fu ñu ko yóbbu jus de buy ba du des buy 100% naturel waaye jus Rima bisaab ba naanaa lañ ca def ak naturel jus Rima 100% naturel bisaab blanc àndandoog ananas lépp naturel jus Rima 100% naturel suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10 wala nga bind ñu mail ñu livrer la en quantité wala nga dugg suñu site www.jusrima.com suñu mail jusrimaNaturel@gmail.com. Yaram Mbacke fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox. waaw fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar di fasug néew kàttan ndax dafa amoon genn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro di jàngoro ak néew kàttan sëñ bi fabug fas jox ko fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la comme mën la biirun baarun sa xit mujj boo xaaf jana fa day gàllaaj gu yéeme fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ko daan joxe dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ baara sëñ Sidil Muxtaar nag moo ko daan joxe waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara fas gii waxtu ko nit takkee mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bu mu amoon moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kàttan donc ci gën képp a koy toj day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko day fasu néew kàttan gu yéeme waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ waaw ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna waaw xaatim bi nag moo fas gi ñooy ànd waaw ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane ndax day loo xam ne waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja takk léegi gis léegi ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yi waaw day fas goo xam ne daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.